sëriñ bi ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ne day mel lii ñuy bëgg a def tey jii baaxoowuñu koo def ci anam gi waaye daa am yu bari yu ko waral ca nu bëgg cee leeral lu bari ne amaana mën naa bëgg lool mën naa gëj lool waaye nag lu mënta ñàkk na di kaddu yi ne am nañu waroon a jàng di jàngkat yu mag yu fi nekk waaye dafa am nu mu waxe woon nose ko ginnaaw tàkkusaan ji ne mel yi nan ko nose woon dafa nocceeku ne waxtu woo bëggoon ñi yeewi mbooloo mi waxtu woowu bëgguma ñu romb ko sëriñ Seexuna mii su ma ko joxoon kàddu xëy na lu bari ci li ma bëgg a wax mën na koo xam kon it mën na koo wax waaye day am loo xam ne léeg-léeg da lu mën a ñàkk yéen mbooloo mi fi teew suba ba léegi fu sori fu nekk nit bàyyeekoo na fa ñëw wuy si woote bi ko ca woote bi doonul lenn ca mu wóor ko ne woote bi doonul lenn lu dul lu jëm ci yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëriñ bi nee gis naa fi ñoo xam ni nee France la ñu waroon a dem bis bii moo tax ñu fomm seenu yoon bu bis bi jàllee ñu soog a dem am nañu tukki woon it bis bii moo tax ñu dagg seenu tukki kon itta jooju ngeen am yegg nañ ko xam nañ waaye yàlla mii tax ngeen def ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëriñ bi ñooñu xam nañ ko ñoom te ñoo ngi ñaan yàlla mu fay leen aw yiw ci biir ak ci biti ci taxawaayu rëy yooyu ne ginnaaw bu loolu wéyee ñi nga xam ne yàlla danoo boole ak ñoom ñuy wax ni ñooy seen jëwriñ ci sëriñ Touba na ñëpp seere ne sëriñ Moustapha moo dugg si noonu ñu ngi koy dalal jàmm sunu wëllëre na nee na ñëpp seere ne ñooñee sant naa leen bu baax gërëm nañ leen bu bés bi yegesee ba fii ñu toog ci yéen lu ngeen fi gis ñoom ñooñu ñoo ko fi def amul benn dërëm boo xam ne yëkkati naa ko jënd ci lenn lu jëm ci bis bi suukar si gën a yomb defuma ko ci bis bi lépp taalibe yee ko def tàmbalee ko ci baas bi ñu tiim ak lépp lu ngeen fi gis ne ab lim nag bu ci nit ki duggee mën naa bàyyi lu bari lu mu war woon a bàyyi waaye am na benn yoo xam ni képp ku leen tudd nga ñëpp daayira Mawaahibu Naafi nga xam ne moo ëmb mboolem daayira yi aju ci barab bi section yi ko séq ñoom ñëpp jëwriñ jël fa teg bu bés bi jegesee noppaluwul guddi noppaluwul bëccëg ba ni bés bi sottee moo xam diggante Mbàkke ak Tuuba la Mouhamadou Lamine Ndiaye nekk ca bopp ba ak ñi mu àndal moo xam diggante Ndakaaru la Maam Góor Sàmb nekk ca bopp ba ak ñi mu àndal moo xam Touba Njiccaar la Abdou Diop nekk ca bopp ba ak ñi mu àndal ak jibi moo xam diineer la Omar Gueye nekk ca bopp ba ak Demba ak ñi mu àndal ak mbooleem ña nekk ca bitim réew nee suñ ca tuddee Ablaye Diop yóbbaale na ñëpp buñ ca tuddee Soxna Xadi Ñaŋ yóbbaale na ñëpp ak soxna ya fa nekk kon yéen na ngeen xam ne sant nañ leen gërëm nañ leen ndax lépp lu ñu yëkkati ngeen def ca lu ngeen mën
wóor na ma ne am na seen digg yu ma xam ni bu néewoon bis bii da nga koy def fii weer duñ ma wax mukk ni ma mënta nekk na ma ko bëggee rek noonu lañ koy defee sëriñ Seexuna Lo mii de sama rak nga xam ni yàlla daf noo boole ñun ñaar ginnaaw ba ko sëriñ bi yégee dëgëral loole nga xam ni mboolem jëwriñ ju nekk ci barab bi mooy sa jëwriñ moom mii moom it noppaluwul taxawaayam gis naa ko yàlla na ko yàlla noppal bu naa ma jóob mii dafa doon jëwriñ ci sunu waajur am nu ko taxawoo woon sëriñ bi boole man moom mu aju fi man lu war a man ñaari at wala mu jege sëriñ bi soog a génn àdduna ne loola yi ba fa sëriñ bi jógee ak léegi li mu man ci sunu diggante lépp mu ngi koy def bokk na ci ñu taxaw ci bis bi taxawaay bu ràññee sëriñ bu naa ma jërëjëf nee ñu ngay sant di ko sof ca sant gën a sunu waajur daan sant kun naan sëriñ Mouhamed si di wëllare di ku bëgg lu baax man naa ni ba bis bi tàmbalee ba léegi moo sëriñ Abdou Khadir guddi ak bëccëg kenn noppalu ci ne lii gàttal gi daal ñu taxaw ba bis bi mel nii mu mel bàyyiwuñ ci kenn bu dee soxna yi nga xam ne ñoo féetee Mbàkke ak Tuuba seenu cant ñu ngi koy teg ci loxol soxna Maguette Mbaye ak soxna Awa Diop ñoom ñi nga xam ne ñooy jëriñ ñi bu dee Ndakaaru soxna Diop li mu def ñëpp teg seen bët nee loola doy na sëkk Serif Amar Aydara ñii toog sama wet mu maatam yàlla dafa dogal muy sëtu bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di kilifa ci jataay bi daaw nii la teewoon ren it nii la teewaat xëy na fii mu toog ak waaye rek ko may waaye sàkku naa ko ba tey Serif ñu ngi lay sant bu baax a baax ndax xam nañ ni amoo jot waaye bëgg lu baax rek moo tax fu mu tàntal Serigne Touba nga xam ne Rasulullahi lan fa tàntal nga teew fa sa teewin wii yóbbaale na teewin ñëpp kon la boogee nga fasante woon ak man daaw lii nga defaat ren gën na koo dëggal gën na koo biral ne bi ñu ñëw bu ñëwoon moom dong mu doy waaye njabootam gépp la àndal ak i taalibe loolee ak bëgg la ak baax Serigne jërëjëf Serigne Ibrahima Khalil Lo ñu toog mooy taaw sunu waajur yàlla dogal moo toog toogaayu sunu waajur nii mu teewee noonu la teewee daaw ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm bu baax ci jataay bi bu yàggul diggante nan téléphone di waxtaane lu bari tënk lu bari moo xam ne daal moom sunu kilifa la moo fi nekk sunu waajur uuf njaboot gépp nii mu defoon daa mu rafet lool ba ñu bari bari ci ginnaaw bi sant ci gërëm ci mu defaat ko ren mu rafet lool yàlla sax ca xam ne loolu rek mooy mbir mi ndax bu ko neexoon moom bu yónnee sëñ Cheikhouna lii rek mu doy bu yónnee Cheikh Abdou rek mu doy keneen ku muy yónni ci njaboot gi rek mu doy waaye xëy na bëgg lu rafet nga xam ni fii dañ ko fay wuutu moom kon Serigne Khalil taxawaay bi rafet na lool yéen bii nga xam ni du lu ni ndamoo yàlla daf la ko yéen ci kanamu njaboot ñoo ngi ñaan yàlla bàyyi mu may la taw fii ba nga yeggale ko fa nga ko bëgg a yeggale ca
mu ànd ak wér akub tal loolu ma wax nag na ñëpp a xam ne day luy dëgg ci man nag man su ko doyul toon ma bañ koo wax daf may gënal Serigne Khalil loolu la bëggoon ñëpp seere ko sunu diggante ak yéen cër bi leen yàlla jox ci ñun na leen wóor ni dees na leen ko jox ba mat sëkk waaye lii nga def daaw ak ren na la wóor ni lu sori ci ñun la lu sori ci xoli taalibe yi la ndax kàddu yooyu dafa mënta ñàkk Serigne Fallou Bousso mii toog Serigne Fallou Bisri moom it taalibe yi aju ci moom ca mu nekk ci ñaareel bokk ci njabootu baay ci baax nee bis bi ba nga koy waaj ba fii ñu toll noppalul benn yoon moo taalibe yi nga xam ne ñoo ko boole waaj ñoo ko booleel moom ñuy liggéeyal Serigne Touba foofee nee dina soññ Sëñ Fallu boo demee nga fedd li sa laxasaay mboolem ku la jiital teg la ci kanamam ngay jëriñoo ci sëriñ bi nga di ko digal la sëriñ bi daan digle di ko tere la sëriñ bi daan tere sëriñ Cheikh Bousso Lo ñoom ñëpp a ngi fi sëriñ Sow ñoom ñëpp a ngi fi nee loolu mooy kàddu yi cant yi nga xam ne mën ta ñàkk nee yeneen kàddu yi nag ginnaaw ba ñu santee ca gërëm sunu mbokk ndiir nee ni daay màggat ndiir moo nga nee su ma ko tuddee tudd naa ñëpp jàngkat yi sëriñ Ablaye Seck mu ngi nii toog sëriñ Mountakha Gueye ngi nii toog sëriñ Ousmane Diouf mu ngi nii toog de sama wallare nee sëriñ Bonde Mbaye ak sëriñ Cheikhouna Mbaye ñu ngi nii toog di suñuy wallare ñoom suñu leen tuddee tudd naan jàngkat yëpp ndee ni jaay màggat boo demee ndiire boo demee nag ma jottali kàddu kent wu rëy xamal ni yéen nanu taxawee ak tund yi leen wër lépp yéen na xam nañ ko jàpp nañ loolu moo jëmoon ci wàllu kent Baye Cheikh Mbaye nee Baye Cheikh Mbaye nga xam ne day sunu waajur waaye bokkaat ci njaboot gi nga xam ne moo jiite Taïba Mbaye Serigne Makhtar mi ay tànkam ak Ibrahima Ndonga ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm nee lu bari ci matt mi doon togg ñoom ñoo ko fi indi sant nañ leen gërëm nañ leen sunu xol sedd na ginnaaw bu loolu wéyee li ñuy wax dañoo bëgg ñëpp dégg ko nag kuy dem nañ ko yóbbaale bi ci njëkk mooy nag ñu ngi leen di dénk kiy dégg sunu bopp nanu góorgóorlu ci ndigali sunu borom yi ca doole wattandi ko ay tereem ca sax ci ak jub ca xam mooy sunu ndiglaay mooy sunu njiglaay ak na ak àllax sëriñ bi ci topp boromam rek na ma sa nekk coono bu sëriñ Tuubaa dugg ak natt bu ko yàlla teg ca loolee rek la bàyyi ko ba mu teg ko bu nangu woon lu ñëpp nangu lu bari sëriñ Tuubaa da ca jaar waaye bëgg a ñàkk lislaam bëgg a yeesal lislaam ak wuutu gi mu wuutu yent bi moo ko yóbbee mbooleem coono yi nga xam ni ak natt yi nga xam ni teg nañ ko kon képp koy ab jullit sëriñ bi royukaay la ci yow ci cant sëriñ bi royukaay la ci yow ci jom sëriñ bi royukaay la ci yow ci ak muñ sëriñ bi royukaay la ci yow ci ngor sëriñ bi royukaay la ci yow ci yitte kon nag kon ñun ñi di tuddoo sëriñ Touba nanu góorgóorlu te xam ne da ñoo ko xool mu doy ñu jox ko sunu bopp ni ko loolu digal lu def loolu tere lu bokk kon war nañoo am ngoru lay ak bëgg ak Serigne Touba fu mu xoolee gis ñu ca lay ak bañam it bu mu xool ba gis ñu ca ak bañam ci lépp lu ko yaakaar moom Serigne bi kenn
xam ne lépp lu mu ko yaakaare ba tax ñu di ko topp yàlla def na ci Serigne Touba lu ko raw waaye nag ka koy sàkku rek moo koy jariñoo kon nanu góorgóorlu ci ak jub fonk lislaam fonk suñu kilifa ca sax ca muñ cay sant ci yàlla ci mboolem xéewal yi sunu mbokku dëkkandoo yi nga xam ne danoo séq ñun dëkk bi ñu ay kilifa kenn ku nekk ci ñoom ñoo ngi lay nuyu ci saw tur ak saw sant su ma ci tuddee sëñ Cheikh mii di ku baax di xalifa Baye Serigne Mbacké ak waayefam moo tax mu toog nii ci ginnaaw ba kenn mënu koo xam ne waaye su ma ko tuddee rek ak sëñ Mbacké mii tudd naa ñëpp bàyyiwuma kenn ñoom nag maa ngi leen di xamal ne li nu ëmbal sunu bopp rek ñoom kilifa yi ñu seqal dëkk bi ak tund wi loolu la ñu leen ëmbal képp kuñ ci tàllal benn loxo tàllal nan la ñaari loxo ca bu nu sañoon lu rafet rek mooy nay dox ci sunu diggante ak yéen waaye doon seetaan mukk pëndub saytaane di jóg ci sunuy diggante di ci dox ndax kenn ku nekk ci yéen ci ñun danoo jàpp ni doole ja ko yàlla jox ci barkeb Serigne Touba da ko war a jaamoo yàlla liggéeyu ko Serigne Touba waaye waru ko def jaasi di ko xeexe amul benn njaay kon nanu xam ni foofu la ñu nekk noonu ca loolu it moom la ñu dund képp koo xam ni fekk nañu ca alhamdulilah dinañ ko ànd ak yow képp ku ñu ci fekku ci dinañ jéem fa ba fa sunu kàttan yam bu ñu demee ba fa noonu yam ñu taxaw dina ñaanal aw yiw dina yéene jàmm di tey ca téye sunu njàmbur nag waaye mboolem kilifa yi ma seqal dëkk bi ak tund wi nanu xam ne man mii foofu laa nekk ca fa séedoo ma fay doon nag loolu na ko ñëpp xam taalibe yi nga xam ne danoo wax ne danoo ànd ak ñun ngir liggéey sëriñ bi maa ngi leen di xamal ne yéen taalibe yi ginnaaw ba nga leen jotale ak cant lii ma nekk soxlawuma ci sax wéttal nag na leen wóor ni na ma wóor ni yàlla gërëm na ko sëriñ bi gërëm na ko bu boobaa ku ma ci fekk ñu ànd yow liggéey bi ku ñu ci fekkuti wéetaloonu ñun sant rek ci la nekk man ci wunu dara ndax boo xasee ba am sëriñ bi matal nga lépp man ci woo dara ak mbooloo muy daje ne loolu mbiri àdduna la mën na caa nax mën na koo yàq waaye ba mu wóori ni lii nu nekk jàpp nañ ne yàlla gërëm na ko sëriñ bi gërëm na ko booba lañ ci wéttali ko bu yàggul bu nu xëyoon gisuñu kenn ak ñu xëy bis bu nekk dund di fi ñëw ñoo yem ci sunu xol ak amatu wuute kon ku jàpp ne ab wéetaay dana sonal ndax nga sa bopp xamoo la xew ku jàpp ne ak wéttalu dañuy dégloo xamoo la xew yàlla seede na ñaar yooyu moo yem képp ci sunu jëmm loolu laa bëgg ñëpp maase ko xam wéttali ko yàlla doy na ci yonent bi doy na ci Sëriñ Tuubaa doy na ci léegi ba mu mën di doon boo ko wéttali ko ak coono rek la du leneen ma leen di xamal na yéen yoonu murid bii fii may wax ak yéen aw moo génn kilifa bu fi kenn di topp bu fi kenn di topp ngir jëmmam kun fi topp Sëriñ Tuubaa tax kun Sëriñ Tuubaa mooy mbir mi nag na ko loolu na ko taalibe yi yëpp xam taalibe yi loolu war a xam muy man muy keneen kenn ko fi def luy waral nit di ko topp amu fi liggéey bépp Sëriñ Tuubaa la kon nañ ko delloo mbir mi ku la yàlla booleel ngay xool sëriñ bi ci moom ca muy dëkk noppi nga gis leneen booy xool leneen loo gis yéen fa nekk loolu nañ ko xam loolu dama bëggoon képp koy dem na nga yóbbaale loolu na nga xam ne it àdduna
du nu boole kenn du nu tàqale kenn li ñu boole nit lu wér lay doon li ñu tàqale nit ci lu wér lay doon bu nu jàppee jàpp nañ waaye bu nu bàyyi bàyyi nañ loolu laa bëgg taalibe yëpp xam yóbbaale fa nu jëm ginnaaw bu loolu jàllee nag kàddu yi nga xam ne mënut a ñàkk ñu ngi leen di seereel ginnaaw ba nu seereele yàlla lii nu yàlla dénk ca jaarale ko ci bàttul sëriñ bi fii am ñuy dund fee ñuy dund dañ koy jaamoo yàlla di ko liggéeyal sëriñ Tuubaa fas yéene wu cee def leneen loolu na ko ñëpp xam loolu na ko ñëpp xam maa ngi sàkku it mbooleem taalibe yi ma àndal nga xam ne wóor na leen suñ gëstoo gis leen ña nga xam ne dañ leen daan tuddee lu mel noonu ci nga am noonu taxawee bés ni ki tey ku ñëw fi man na mu faa tudd kenn ca ñooñee boo ko xamalee dara loolu bi mën nga koo wax soo ko xamul lu rafet bañ gaa tudd moo ma gënal man ndax amul ma benn njariñ ca daanaka ko day delloo nit ki ginnaaw day delloo ginnaaw ñooñu képp ku ni wuyoo ca muy dëgg ku ni tuddoo ca muy dëgg boo yëkkatee sa ñaan jëmale ko fi ñoom na ñaan doon ñaan gox na nga wóor ni boo ko yëkkatee woon jëmal ci yoon jëme ko ci man sawaral la sawar sax waaye loo xam ne bëggoo ñu koo ñaan ñun ñu ngi tuddoo ku ni tuddee am noonu te fekk dafay saytaane la nee na laa ilaha illallah muhammadu rasulullah nee bul jëme ci moom mukk aw ñawteef ñaan googu kon na ngeen xam ne denc lu kenn ab safaan ndax amuñu jotug safaanoo kenn suñu sañoon nag kenn dootu ñëw ci ñun di wax ci kenn ab safaan ndax amuñu jot gi li ñuy dimbalee daal mooy lenn jàng alxuraan jàng xasida a waxu yiw ak def ko ku nu mënta dimbalee loolu nag loo fi gën a gëj ci kër gi mu gën a baax ndax ca la njëriñ nekk nag loolu bëggoon naa taalibe yëpp ak wóllëre yëpp yóbbaale ko fa nu jëm ñu ngi leen di seedeel kilifa bu ñu yàlla jox nañ ko cërëb kilifa waaye ragalu nag pour yàlla ragalul ñu la kilifa bu ñu yàlla jox nañ ko cërëb kilifa waaye yaakaar ñu pour Sëriñ Tuubaa kon ku ñu jox ab cër nga ci yëpp fu nu toll di ko yokk ku ñu joxul cër téyewoo ko bu boobaa nag lu ñu ca maslaa lu war la ca des dinañ ko téye te war ma ja des fan na ko ñëpp xam ndax mooy lii dëgg sant nañ leen gërëm nañ leen bés bii bésub Sëriñ Tuubaa la nee ñu ngi ci woo àdduna bi yëpp jàpp na ne dinañ dem ba fu nekk nit dina fa bàyyi ko di ko teel si ndax bisu biiw képp la ca aw yiw la ñëpp di sàkk jàng di xasida yi nga xam ne dañoo teew te jotuñoo jàng ndax kàddu yi ma bëggoon a yëkkati maa ngi leen di sant di leen gërëm addee xasida yi dinañ leen boole ndaw mu jox leen ko ngir jëmi xasida yi dinañ dajewaat beneen bis bu bokkut ak bis bii assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu na ñëpp tàllal seen loxo ñu def ñaan tey wax amiin Serif nee na bala muy ñaan nee dafa ñëw rek jokk si am mbokk ñun ñëpp ay jullit lañ nee lii bisub jullit la bisub Xaadimu Rasuulillaahi la bisub Alxuraanu Kariim la sëriñ bii sunu wëllëre la yàlla moo nu boole ak sunu doom ji di soxna Jóob mooy sabab bi
ñépp xam nañ ne aljuma dafa xaj itte yi bari na bëgg jëmmal bis bi ak jëmmal lislaam ne bisu lislaam du sori sëriñ bi yàlla moo nu boole bàyyi naa ci moom xel moom bàyyi na ci man xel loolu moo tax ñu ñëw fii ñu leen di ñaanal mbooloo mi yépp yàlla defal ñu jàmm yàlla defal ñu tawfiix yàlla baal ñu sunu bàkkaar yàlla may ñu wér may ñu kattan ñoo ngi yàgg a fekke bis bi sëriñ bi ak mboolem taalibe yi maanaam ak mbokk yi yépp bi jaay nabi Moustapha nee na loolu mënul woon a ñàkk loolu rek mënul woon a ñàkk sëriñ bi nee gendarmerie yi nga xam ne ñoo fi teew ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant nee ci suba lañ fi ànd ak seen kilifa sapeur pompier yi ñoom ñëpp ak mboolem sécurité yi nga xam ne ñoo nekkoon ci bis bi yëpp taxaw bis bi kon sëriñ bi nee na nañ ñëpp tàllal seen loxo amin lu waay bëgg nañ ko ci fas tey wax amin kenn ñaanal sëriñ Mouhamadou Lo mu yàgg